ah tey la tey bés bi agsi na Issa yow yaa ñu ko digoon bande d'annonce bi defoon na woon nañ ko fële ca fi nga xamante ne mooy SOMO TV léegi nag ñëw nañ fii nga xamante ne léegi ñu fas yéene fekk si la ki nga xamante ne yow yaay Issa Pouye waa Issa nag nooy waajale bés. waaw ñu ngi nii xama di nuyu ñëpp bari yaa di sant ñëpp ba muy taxawee ci kaw di seetlu nit ñi sama yaram dafa daw parce que nit ñi wuyu si nañ ma kon li ma waxoon ba mu toogee SOMO TV def ma nit loo xam ne dama lay woo sama bis nga bañ a ñëw ndax ñëpp jox naa leen respect jox naa leen cër waaw ñëpp jàppale nañ ma barki yonente bi ba ma xoolee toog gis nit ñi barki yonente bi dama tiit bilaay Issa fépp bilaay ñëpp di ma woo xam nga àdduna bi ñëpp di ma woo bilaay walaay man daal macha allah sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di wax ne macha allah fii. Issa lii c'est la première fois wala. waaw c'est la première fois ñu koy doog a def ndax ay ndaw lañ bàyyi nongu dugal ñu si musique xam nga tete ñu yar ma xam nga defal ma lépp ba tey may def sama premier anniversaire mu mel nii dama koy sant yàlla di ñaan yàlla xam nga mu dem leneen waaw mu dem ba ñuy dem Grand Théâtre man loolu laa bëgg. kon lii daal ndorteel la daal mën na ne ndorteel la léegi Issa public bi mu ngi si bitti de ñu ngi lay xaar koo xamante ne ala daw mel ne léegi ndax fan ngay fëlee. waaw buñ génnee rek def lu ñu bàyyi nongo jàngal ndax bàyyi nongo ku ne xam na ko ndaanaan la géew bu nekk toj na ko fu ne dem na fa conseillé nañu wax nañu. jeex na maa ngi ñëw. bilaay barki yéen kon su ma damay def lu dul bàyyi la oto sami ñaawul lii après ñu jéem wax ne soxna si ça va. ça va bien. waaw maa ngi. naka mu. yaay. waaw maa ngi sant. léegi nag noo gisee bés bi. ah bis bi daal man moo ko gisee moom neex na nag kii suñu mag la ci koñ bi lañ nekk mais daf ñoo jox respect jox ñu cër suñu mag la daal baax na torop tamit nag bés bi moom mu bëggoon ndax baaxam moo ko may lii yëpp tamit. li des léegi si kanam nii danañ dem si biti ñu àggale foofu. d'accord. merci léegi kon Cheikh Somo xaar ma jël beneen oto sam bi nga xamante ne macha allah soxna si loxo. ah kontaan rek Mansour Diaw dafa nekk koo xamante ne dafa baax yaru yëg nit mënuñ lu dul teewal ko ci bésam bi bu ñu woowee loolu la. waaw loolu daal moo tax tey ngeen fële fii si zone yi fas yéene ko jàppale si bés. ñu def nii te laaju ñu dara billaay moom moo ñu solal te laaju ñu dara nag billaay. waa léegi Cheikh Somo du ma def lu dul ànd ak yow moom mi nga xamante ne mooy Baye Ndongo ñu fas yéene génn si biti mu wane boppam daal. looloo waral lii bisimilaay may door jëri bi ci mbéy sax yaa nga la bàyyi BEUZ wali su ko mu ni ba dooma may rek ba dooma ba li may dund man la concerné li may dund du man la neex nangul yàlla dogal doo sonnu sa xol du jeex mooy ma jaaga fàttali ni daar bu ni xaytala asat bëgg jotu nga ne du fi ne jotu bëgg asat nga ne du fi am yow yàlla la sàkk wala moo la sàkk lu tax di tax dee tax wa tax di tax ba tax mu ra tax doomu Adama Njaay ak a bëri pexe waaye bu duggee sa bàmmeel pexe bi dina jeex dana fa dajeel ñaari malaka aji fàq ak kuli fàq Adama sa yaay sama yaay waral lii bu ragal loolu sama yaay waral lii ragal loolu yaayu Mariam Taaw bu ragal loolu yaayu Kati Jow bu ragal loolu yaay moo ma ñaanal sama yaay daf ma ñaanal xale bu bëgg lekk dugg kër nag mu siis bu ragal loolu muy sama ndey lii la ko bëgg sama yaay moom moo ma ñaanal sama yaay moo waral lii ma woote nit ñi daal di teew public nit ñi daal di teew su ma mënee ba dooma mere muy sama ba dooma mere ci fallu ñaanu waaju tiraanga doom bu ragal loolu ki la bëgg ki lay reetaan neexu la ràññee su dul woon ak pexe noon su dul woon ak pexe noon ak ñëppay neexoo
wuy sama ndey du ma ragal loolu sama yaay daf ma ñaanal sama yaay daf ma ñaanal yaayu Mariam Taw daf ma ñaanal yaayu Kati Jaw daf ma ñaanal ku nangul li yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex doomu Adama Njaay aka bëri pexe waaye bu duggee si biir ba mel pexem dina jeex xale bu bëgg a lekk lu du dëkkal mag bu siis la ilaha illallah Osé xale bu bëgg a lekk lu du dëkkal mag bu siis ku ko bëgg te mënu ko lu ko tere ba ko bañal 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 ba mu neex la ma war a bañ soo bañee ma bañ sa morom bañ dafay neex rakki cec rakki cec doxal sa dox doxal ba ma dox bañal loolu Adama Njaay sa yaay góor maam sa yaay soko mo ni ba dama mere soko mo ni ba dama mere yow bañal loolu li may dund man la concerné bañal loolu li may dund du man la neex bañal loolu ku nangul yàlla dogal doo sonn sa xolu jeex sama yaay ma ñaanal xale bu bëgg a lekk du dëkkal nag bu siis waaw wuy yëngu leen yëngu leen yëngu leen jaayu leen wuy sama ndey ani aawo yi ku yaawo sa neeful ku yaawo filaaleel xale bu bëgg a lekk du dëkkal mag bu siis ku ko bëgg te mënu ko lu ko tere ba ko bañal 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 ba mu neex la yaa war a bañ soo bañee ma bañ sa morom bañ dafay neex rakki cek doxal sa dox doxal ba ma dox bañal loolu bañal loolu ama siin bay bañal loolu am jagaale si joka may yëgu leen wuy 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 dide ko sagal dide ko muñal kay bañal loolu nana ñëw na borom safa de xit ñëw na sama idol moom ñëw na ku nangul la yàlla daka doo sonn sa xol du jeex ñooñu nu mooy ma jaaga fati ngoni daaru guy ne guy ne xaytala ay bi lay Cheikh Gueye ñëw na yaa ma ko waxoon ñëw nga wu sama ndey Cheikh kontaan naa ci yow Talla mu juuf dogi Jangan di sejoga mai Yëguleen nanan ñëw na maa ngi seen mooy ma jaaga Fatou Ngoni an jangan di sejoga mai maludul way la ama ma faale guru fasa Modu Njaay Kenyalakun babalian nar dudur modi kan Ababakar Bay
bay si bay moom ci jon dafa joxe paas kuy jaata sa loxo may xoole yes wa ndeysaan